ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi. aimé vidéo bi petit like di leen aimé vidéo yi ndax loolu dina si am solo te nekkul loo xam ne daal lu difficile la aimé vidéo bi rek ngay def mooy pouce bleu moo ngi noonu moom Cheikh Oumar Diagne la ñuy wax que ne nag moom mi daal moo daal di bañal ñi nga xam ne waroon nañoo ñëw si màggal ko Touba gi ngir nag ñu dalal leen fële sa King Fahd Palace moom nag mu daal di koy lànk loolu nag ndekete nekkut loo xam ne nag lu wér la lu am la ndax porte parole bii di Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké weddi na ko ñëwoon nañ ci dinañ si ñëwaat nag ak yeneen révélation yu yees ay révélation yu am solo yoo xam ne nag amal nañ ko si mbir moomee nga xam ne nag daat nay xew ndax gis ngeen vidéo bi ñëpp gis nañ ko mooy Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké daat nay génn ne nag boobee leetar mësu koo bindu fenn kon nag même RFM bi nga xam ne nag joxe nañ boobee information daal nekkul loo xam ne daal daat nay wér. mooy ñi taxaw di wax ci diggante la nguur gi fi nekk ak sëriñ si ñoom ñoo war a xool seen bopp bu baax billaay walaay talaay ñoo war a xool seen bopp bu baax parce que man mënumaa gëm sëriñ Muntaxa ma ne man moom laa yaakaar tey ak ëllëg gëm ne moom moo fi nekkal Xaadimu Rasuul président Ousmane Sonko sukk ci karamam mu wax ju rëy ji mu wax ñëpp di ko dégg ma gis sëñ Bass Abdou Khadre président Ousmane Sonko dem ci karamam mu wax ju rëy ji ñëpp di ko dégg ma gis sëriñ Cheikh Saliou kazalika léegi nag man mi nga xam ne taalibe laa ci kër gi man mi nga xam ne sëriñ Touba laa yaakaar njabootam gi laa yaakaar ma génn man di wax geneen wax ju méngoowut ak wax jooju man mënumaa gëm loolu moo tax gars yi dañoo war a xam li ñuy politique ak li ñu di politique dañoo war a xam li ñuy politique ak li ñu di politique parce que nit bu fekkente ni bii sëriñam dafay toog wax moom mu toog wax ju bokkut ak wax ji sëriñam wax ñu tegal ko ñaari wax yi après moom mi wax mooy seet ban la ci war a gëm kon dafa am lu ñu war a politique am lu ñu war a politique te déglu nañ sëñ Bass Abdou Khadre mu wax président Ousmane Sonko ne ko diine ji mosoo ko politique te moom xam na ci dara kon il faut que gars yi bàyyi xel ci bu baax a baax li ñuy wax loolu jar a bàyyi xel la nañ def attention ci li ñuy politique doodul lu jóg ñu politique te bëri na lu ñuy politique ci diine ji kenn waru ko politique parce que dañu war a xam ne loolu Sénégal gépp ko bokk ñun ñëpp ñoo ci war a bokk benn taxawaay mais buñ ci dugalee politique rek par parloo am ci te loolu jaaruwul te li am solo te am solo mooy nañu xool ñoom waxi sëriñ bi ak seen wax ji ñuy jéem a góorgóorlu ba ñaari wax yi di méngoo saa bu ñaari wax yi oroo rek ñoom taalibe war nañoo xool seen bopp yàlla seede na ko. nga man tey soo bi ma njëkkee jot ci li ma leen wax su ma sukkoon ci kanam sëñ Mountakha loolu laay wax parce que man dama gëm ni képp koo xam ne da ngaa jóg pour màggal si Touba waruñ laa dalal ci benn hôtel da nga war a ñëw Touba nga dal si nit ñi di dal ci dëkk bi nga xam ne fi la ñuy defee màggal gi bu dee màggal rek moo la tax a jóg délégation bi lu mu rëy bu dee dañoo ñëw màggal si bu fekkee ay taalibe lañ fi taalibe yi nekk lañ war a nekk bu fekkee ay gan lañ fi gan yi nekk lañ war a nekk mais lan moo waral ñu ne par force lañ leen war a jël hôtel Dakar lan moo waral loolu du par force parce que nag nañ xool délégation yi nga xam ne man de kër Baye Niass laa gën a jege Medina Baye laa gën a jege waxuma amut de waaye man mosuma koo dégg mosuma koo yëg ñu ne délégation yi jógee Europe wala fu délégation mën a jógee bitim réew dañ koy dalal King Fahd Palace mosuma koo dégg man ñi ma xam man te nekk ay personnalisé bu ñëwee dañuy dal kaw la léegi nag bu fekkee keneen am na information boo xam ne ñoom dañ leen dalal ci yenn hôtel yi Dakar après mën na ñëw mu leeralal waaye ñun de lañ ca xam mooy ñoom ñëpp bu ñëwee dañuy dal Medina Baye ñu daloo leen parce que ay gan lañ wax dëgg fa yàlla da ngay déglu yoo xam ne gàcce daf lay dikkal sax parce que man li ma gëm mooy ku jógee foo mën a jógee ci àdduna bi ñëw pour màggal Touba am nañ ay kër am nañ teraanga boo fi ñëwee dañ la dalal ci kër gu baax dañ la defal teraanga yu mat sëkk noonu la amee Tivaouane noonu la amee Medina Baye noonu la amee Gonaas noonu la amee mais man moom mënuma nangu mukk ci àdduna bi nit jógee màggal ñëw ñu dañ ko war a dal hôtel Dakar man moom mënuma nangu loolu mënuma gëm loolu moo tax bi ma ko déggee man affaire yi ay daf may yëm trop moo tax li may wax rek moo ci nekk nit ñi il faut que ñu xam li ñu bëgg ci Sénégal il faut que ñu xam li ñu bëgg Sénégal il faut que ñu xam li ñu bañ Sénégal mais lu jóg dañ ko war a politique ba kañ. dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne
maanaam li ñu doon lu ñu yàgg a wax ni système bii dañoo laal seen intérêt yi moo tax lépp lu ñu mun rek pour yàq dañ koy def mais nag gouvernement moo war a am fulla gu mat sëkk maanaam ku jóg pour yàq wax lu dul dëgg loo xam ne day taal réew ñu tegal la ci yoon loolu kese mooy solution bi léegi ñu réglé parce que yéen yi dafa ëpp Sonko kenn mësu ko gis muy politiser fii diine tey defe naa tey Serigne Bass wax na dëgg seddal na ko loo xamante ne dëgg la lu ñëpp xam maanaam ñu xam Sonko dëgg ñu bëgg a dëgg nag xam Sonko ci yoon bu jub xam nañ Sonko mësul politiser affaire diine mais donc lu ñëw ba nii tey bu bëgg ko politiser koo xamante ne tamit gars yi ñoo war a am seen fulla ñun def nañ lu ñu mun maanaam défendre leen fu ñu leen war a défendre am loo xamante ne ñoom ñoo war a jël seen responsabilité maanaam lu mel ni Madiambal Diagne bëgg a yàq réew mi tas réew mi ñooñu je pense que c'est l'État qui doit prendre ses responsabilités arrêter ces gens-là. yow communiqué bu génn yow journaliste tu te réclames d'un grand journaliste d'un grand investigateur mais la moindre des choses nga ne Serigne Bass sa xarit la da ngeen di dëggante mais woo ko la moindre des choses woo ko laaj ko lettre bi lu mu demee mais di tuite di wax di n'importe quoi te li ngay wax ni xam nga ne li ngay wax ni du dëgg. c'est parce que nit ki dafa am lu mu am na ses raisons voilà dafa am ses raisons personnelles. parce que man démb bu ma gisee communiqué bi lettre bi. je me suis posé des questions beaucoup de questions. donc la première des choses pour sama analyse bopp sans pourtant ma am lu xew ma ne leen ok même bu dee sax dëgg la sax lettre bi dëgg la état bi dama jàpp ne. peut-être Cheikh Oumar Diagne communication bu mu def bu dee mën na du ma ko def bokk sur X région la deuxième chose ma ne leen man ak Cissé yooyu voilà moo abondé dans le même sens que voilà ñu wax ne carrément que budget bi ñii bu ñuy ñëw dañoo fekk budget boo xamante ne voté nañ ko ba pare donc doo ñëw di dérégler quelque chose loo xamante ne mu ngi fii mën nañu comprendre ñu ne may nañu cette année ba déwén ñu xoolaat affaire bi lu mu demee parce que il faut que nit ñi tamit ñu xam ne Pastef lu ñu waxoon ci seen programme nañu wax ne le ministère du culte boo gisee le ministère du culte la ba léegi taxawul c'est parce que il faut ñu xaar ba ñu defaat beneen voter beneen budget boo xamante ne dinañ ko mën a séddale loolu pour yu mel nii ay gamu ay màggal ay Pâques et consorts c'est juste pour ça donc tant que loolu taxawul duñu mën a dégager budget pour loola te dëkk nañ fi président wax ne carrément que la caisse noire fekk fa dara dafa ñëw gis ni gars yi dañu saax xaalis yi donc fooy jëlee xaalis pour dimbalee ces gens là donc loolu rek sax mu war nit ki war nga toog xalaat ne li ma bëgg a avancer nii voilà parce que nit c'est comme ça qu'il faut raisonner quoi bul xool ne yow politicien rek lu arrangé wul gars yi rek loolu rek ngay wax c'est pas bon quoi. yoo ne waaw xam naa man Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck ñoom moom man li ma gëm mooy yàgg moom dana jëm tëddi parce que li ma gëm mooy nit ñi war a tëddi lañ man moom li ma gëm mooy nit ñoo xam dañoo war a dem tëddi kaso lañ te man gëm naa ne yàgg danañ jëm tëddi kaso léegi nag bu fekkee ñoom dañoo xabtalu di def seen ay mbir ngir bëgg ku leen gaaw a jàpp wala yooyu jaru ko yàgg danañ mosi moom insha allahu taala man loolu laa gëm beneen bi ci des mooy ñi nekk ci panel yii dañoo war a xool seen bopp parce que nit moom xanaa bu fekkee dafa gëmam sëriñ yaakaar ko sëriñ bi du wax muy weddi aleykum salaam nit bu fekkee dafa gëmam sëriñam yaakaar ko xanaa sëriñ bi du wax muy weddi te ñoom dañu dégg seede yi nga xamante ne bii sëriñ si ñu ngi koy seede ci président Ousmane Sonko te ñoom buñu génnee dañuy wax lu bëgg teg seede yooyu léegi nit nag la mën a gëmam sëriñ yaakaar ko ne sëriñ bi lay nooyee te bët bi sax muy wax loo xamante ne bii bëgg teg lu sëriñ ba wax léegi ndax ay waxam lañ war a gëm wala wax sëriñ bi lañ war a gëm loolu moom question rek mu leen laaj maanaam ñoom ndax seen i wax ci Ousmane Sonko lañ war a gëm wala ndax waxi sëñ Mountakha ak sëñ Bass Abdou Khadre ak sëñ Cheikh Saliou ndax wax jooju lañ war a gëm loolu moom question rek mu leen ciy laaj ñoom moo tax ñoom war a xool seen bopp ñu seet li nga xam ne mënees na cee politique ñu politique li nga xam ne waruñ koo politique ñu baax bu ñu xamee seen bopp noonu la ñu doxalee parce que nag gàcce la ci sëriñ bi nga ne moom nga yaakaar tey ak ëllëg toog yëkkati ay kàddu yu rafet seede ko ci nit te yàlla rek tax mu seede ko yow nga xëy di wax yeneen kàddu yoo xam ne bokkut ak yi sëriñ bi wax te bu ñu waxee nga ne sëriñ bi ngay défendre bu ñu waxee nga ne sëriñ bi nga yaakaar tey ak ëllëg man de loolu rus naa ko moom personnellement rus naa loolu joomaleel naa ko sama bopp moom kay su ma xamee ne kii man defuma ak moom nen waaye sëriñ bi nga ciy wax kàddum yii man ma maanu ci kaw léegi nag réew mi nga xam ne moom lañ war a wax ma di ci wax. ñi weddi seen sëriñ ñoom de defe naa seen problème la rek voilà
comme la personne presque la personne morale aujourd'hui du mouridisme tey moo génne tey def leeral bi je pense que loolu man de pare naa ci débat bi daanaka lu dul peut-être su ma débatté fii c'est juste pour remettre en place lu gars yi doon def ñu démb par exemple doo wax ne voilà ñu ngi nii def na di trucs yoo xamante ne kenn xamul mais comme Serigne Bass moo génne tey leeral lépp mu ne lu ngeen di wax ne amul man xaw ma kayit bi fan la jógee donc dëkk bi maanaam tàppale bi bëri na si réew mi maanaam def beneen communiqué voilà def seen affaire yooyu voilà dafa yomb quoi maanaam les gens peuvent faire ça ah mel ni présidence la jógee or que c'est pas ça mën nañ jël beneen kayitu présidence ñu modifier les textes les noms ñu def ko la même chose et je pense que nu mu tudd sax waa ji nu mu tudd Diagne dina leeral de toute façon dina ñëw leeral nit ñi gën a leeral nit ñi malgré que leer na man lii Serigne Bass wax doy na ma sëkk mais je pense que comme moom lañ tuumal moom dina gën a leeral te je pense que c'est un gars boo xamante ne une tête bien faite waaw kooku luñ ko mënta wax c'est une tête bien faite voilà c'est pas voilà du toog fii di man gars yi des fois damay toog man ñi est-ce que ça va quoi man non man seen diabolisation des fois ça me dépasse quoi